jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ni topp saa su ne way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax. beneen nepp arrestation bu nemmikooto fii si réewum Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye te bokk si di ñi waa Pastef moom lañu arrêté moom nag des ko fekk sa bërëbu liggéeyukaayam daat koy arrêté moom ki xamante ne si ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye te bokk si waa Pastef. Bassirou Diomaye Faye nag bas koy jàpp amoon na tey xët-xët ñi mel na waa digg ak moom amoon nay xët-xët mais nag moom mu bañ coow moo tax mu dem ba sa oto ba daal di dugal boppam moom Bassirou Diomaye Faye kon nag mu mel ne daal arrestation yi ba tey ma ngi tulle male fépp si biir réewum Sénégal ñaari fan ñett ñu na jàpp nañ keneen bu mujj bi nag de Bassirou Diomaye Faye daal moom la ñu fekk sa bureau impôt domaine foofee las ka fekk daal koy arrêté waa dëkk moom ki nga xamante ne si na moom moo di Bassirou Diomaye Faye te bokk si waa Pastef way leen tey abonné te partagé te like vidéo yi baax tey taaxeeru yeneen i info flash